Jàmbaar production cosaan ne te ñëw anu sala tanta piltia mam ju ko sigay yo jare fanyaro ko bido bage mam ju ko sigay man lay dambele jamaya laya ana rogere man lay dambele jamaya laya ana rogere man lay dambele Robert bi départ na bu yàgg Mbaye Gouy Gui dawoo dara Robert bi départ na bu yàgg waa fan la jëm mais Djily gis naa fi kilifa guy ñaanal Diop 2 waaw di ñaanal Ada Fass waaw di ñaanal Liss Ndiago waaw ñaanal mbër yu bëri waaw boo gisee tey doo ko xàmmee tey dafa sol kap takk ay weeram ndeysaan
baax na baax na. ñang tuus. non tuus ma xabtalu na. teel ma benn. walaay du ma benn. Ceddo toogal. Ceddo toogal Ndiago ba ñëw na. laa ilaha illallah. Franc ñëw na. Franc ñëw na. Emine François Gomis ñëw na. Ndiago ba ñëw na. laa ilaha illallah. préparation yaa ngay feeñ Ndiago ba ñëw na. ndeysaan Franc ñëw na. ànd naag Ndiol bu Sana. ànd naag Ibulaay. Ibulaay ñëw na kii nii. Ndiol bu Sana ñëw na. Tam Sugeer ñëw na. ñaar ay rakkam ñooy bëri. walaay ndeysaan. ndeysaan. dalal na loxo. moom Emine François. Ndiago baa nga noonu. ndeysaan ma nga noonu. nee na ko dëggalal Ndiago. laa ilaha illallah. laa ilaha illallah. ndeysaan Franc ñëw na. Franc bi. borom ñetti fan yi ñëw na kii nii. secret yaa ngi commencé feeñ. feeñ na nga naan commencé feeñ. ndeke kon ñoom ñii ñoo ko doon jàppale. waaw. ay Mbacke Faye. walaay ndeysaan. ay Franc. ay Boy Faye. am ngeen bis. booy. Ibulaay. moo mën moo ëpp doole. moo mën moo ëpp doole. Ibulaay est-ce que keroog li nga def arène nationale yóbbu sa xale yëpp junior yi ñëpp àndandoo daan mën nga ko am. noonu laa leen indee bi yoon ñu ñëpp ñu daan incha allah. Seuz day daan bu soobee yàlla. Caatu Moussa Dioum day daan incha allah. général day daan. yaa ngi dégg ñang baal ñëw tàmbali. ba juloo ñëw massacre stade bi. loolu foo ko def. entraînement liggéey contact physique din salle musculation wóor na yàlla lépp lu mbër di liggéey laa wax lépp lu mbër di liggéey ëppale woo ko sama gaay ndeysaan Ibulaay. Jambar Production cosaan te ñëw anu saxla